direct bu gàtt soxna sigil ma lay seet sigil patriote yi direct là quoi. Les patriotes. Ça sont les patriotes. Voilà. Dëgg affaire yi gars yi na sa kaw de yow bu pare. Coordinateur, ayo, vous êtes en direct. Coordinateur, vous êtes en direct. Gars yi vous êtes en direct. Wër ndombo, maaso. Opération wër ndombo. Man ay direct laa def direct laa Ngaye Méckhé opération wër ndombo. Ayo. Omar du tuuti. Bindaloo Jaaj. Camarade de classe Bindaloo Jaaj. Sigil ma leen seet yow patriote voilà yaa nga jawab baax na wa demal daal directement direct la direct do gars yi suivre quoi dañuy bu bëgg a seetaan bu partage bu bëgg a seetaan nice quoi pour 2024, Inch'Allah. ñi génn si de sama gars oui non lii direct la kay amul sax ma def sa ñëw bu doo jaay direct waaye lan la xaaral lii direct ah oui gars yi fii si mi ngi nii xaaral ma ñëw loo bi loo xaaral rek ma ñëw may ma tuuti rek good boy.
xaaral ma ñëw léegi ma amuloon presque tey bàyyi ma ñu assuré en attendant xaar ma assuré en attendant waaw gars yi ñu leen suivre de coordination mais lii ba gars yi du yaakaar ñi gars yi Macky Sall nga bokk gars yi jiw ji imaam bi ma ngi day tëjee de Macky dina gis imaam yu xeex imaam bi ma ngi day tëjee de jëlale ooy yaa ngi en direct ci wër ndomba gi yaa ngi en direct ci nii aywa soxna dara ay jiw batterie yaa ngi di tax le coordinateur góor l'homme de bureau de Dakar aywa góor aja liggéey di passé ñaa waaw amul day batterie gars yi Arif vous êtes en direct yaa ngi en direct waaw aja waaw aja wóor ndomba gi daa mel mi ngi baax fii nii daa waa ji mi ngi wóorul wala wóoroogul ah direct vous êtes en direct coordinateur direct la waaw aja waaw man da Fatou Kiné Aidara vous êtes en direct waaw jeex na ne fi mu toll nii daal ñu ngi ci programme mu xaaral moom lancé wër ndombo bi quoi parce que dañu vous êtes en direct actuellement ah voilà c'est ça waaw aja ñu dem département de Tivaouane au cœur. waaw honorable député Assane Diop le coordinateur de la section Pastef commune de Mékhé Ngaye Ousmane Sarr Fatou Kiné Aidara Serif Lo le coordinateur départemental honorable député Assane Diop c'est comment encore madame Aja c'est la délégation de Tivaouane ok aywa gars yi doyen Abdoulaye Ndiaye grand Cheikh Guité loolu moom gars yi ñu ngi wër ndomb acca les patriotes vous êtes en direct temps ñun page officielle la quoi seen page officielle waaw page officielle passe xaaral ma ñëw le patriote vous êtes en direct yaa ngi wër ndomba bi bi moom day rafet moom bii xattar bi dóor mu daanu ah waaw loolu moo ci des ah mu jeex tàkk wër ndomba xattar bi dóor mu daanu day yomb sa premier tour rek la ñuy am jeex na loolu bëri na bon bel téléphone bi yow da ñëw ci wër ndomba gi yow dañu war yaa en direct loolu farata la il faut ñu dóor ko mu daanu baay ñi moom wóolu naa la ñëw ñi moom am na terrain lan quoi non moom mooy loolu inchallah léegi nii lan la ñuy xam wër ndombo suñ ko wëree dañ koy daal vous êtes en direct ah direct laay def direct yaa ngi direct direct bi Facebook la gars yi actuellement ñu leen di suivre le doyen Abdoulaye Ndiaye ah wër ndombo wër mu daanu le patriote mu daanu siège Pastef ah siège Pastef Ngaye Mékhé acca